aywaay te xolam a lem xolom bi man mooma yéem wax naa la baby je t'aime tontu ma mbaa duma dem du nekk di jiim ngir diggante bi du dem chéri waaye on fait du mu jàngi nii jox naa la ko ci yóbbu fu la neex du ne xaaj yow mooy ginnaaw ma wóolu xolom a lem xolom bi man mooma yéem wax naa la baby je t'aime àjjana la bëgg ngeen dem waa kii ñëwaay mu nekk di jiim ngir diggante bi du dem chéri waaye on fait géejawaay na ma naa dem abu sala géejawaay fii laa dooree ma abu sala waa géejawaay fii di jot na ko na leen lool bëgg naa leen ku ci bëgg géejawaay na lool Cheikh xolom bi man moom yéem wax naa la baby je t'aime tontu ma mbaa duma dem du nekk di jiim ngir diggante bi du dem chéri waaye on t'aime Cheikh on t'aime xolom a lem xolom bi man
suñu borom teg ci loxo président sax bu jëmee ci élection day ñëw géejawaay kii nag day sama doom joo xam ne daa ñëw sama wet jóge dëkk ak dëkk ñëw sama wet di ma jàppale ma bëgg nag yéen ñëpp ngeen def ko seen rakk ku ma ko tàcc waatal yàlla na la Serigne Saliou Mbacké tàcc dem nañu fu ne waaye ñii ma la dénk nii ku ñu jàpp ba yëkkati ko fii mooy géejawaay fii mooy ko ñu Balla Gaye 2 fii mooy ko ñu Sa Thiès fii mooy ko ñu Lac de Guiers et fii mooy ko ñu man defal sama niveau dafa dépassé ay mais ani ñu bëgg Bou Siteu ay Bou Siteu yéeg na avion Bou Siteu yéeg na avion wala vidéo bi ma gis dëgg la Bou Siteu daa tukki ay Bou Siteu bu ñëwee ci dëkk bii naan ma fii bi sama niveau mooy booy dem le 29 juin Zénith nga yóbbu ma Fils de Balla ani ñu bëgg Fils de Balla borom Guédiawaye Guédiawaye
International nga ñu defal di torop Afrique bi def ci dara gerte bi rab di torop daf ma wér rek di gàddaay ci sa zone teg di camkaay bi la ko nekk ci ma wóoru sa dong may lu xel yow la bopp attal ki la ndong tey sa gàttal fi la dong may ci gàttal ki la dong may babaraar ci géej bi daayira ngàkk géej gi sambara jël bu nekk géej gi jéggi ceebu naa seen gem bi mu ma sax di loolu doy na waaj mais Chuma waila, kusi awu ma waila, kejo waya mule, dino wayale, asiko ya kana, moi sunyu chosa, tachule mawe, bili ma, bili ma, bili ma, takane Yeah.